wa man aqarra ku saxal bil wujubi ca warug julli wamtana tamu terewu tamu lànk min fi'liha ci ak defam te wala lahu di du ko ñeel xosrun ngant yaqa boobu dana tàbbi daf ñuy jàngalaat beneen atte boo xam ne nuroog naag bi weesu waaye nag am nañu wuute mu ne ki nga xam ne daa saxal ne julli lu war la waaye nag dafa lànk ne du ko def te ba ñu seetee gisuñu benn ngànt bu mën a dox digganteem ak mu mën a taxawal julli kooku moom it am na àtte boppam boo xam ne wuute nag ki ñu waxoon sànq mu mel ne bu ñu seetee kii moom ay mbiram moo gën a woyof ndax li ko waral mooy moom saxal ne kat julli moom wax dëgg yàlla war na yàllaa ko santaane waaye nag mënuma koo def kële nag moom da koo weddi complètement waaw nangu koo taxawee ba noppi ànd ak weddi ko kële moom ay mbiram moo gën a dansé loolu waral gis nga àtte bi ñu teg ci kawam kon bu ñu waxee kii ay mbiram ba tudd ab àtteem na nga xam ne kii li tax lislaam jox ko àtte bi ay mbiram moo gën a woyof kon moom saxal na ne julli lu war la yàlla ko santaane waaye nag du ko def kooku àtteem mooy fa innahu naka moom mu waxarun ku nu yeexe la xataa yi ji ba dikk waxtu salaati waxtu julli kii nag nga xam ne saxal na julli lu war la waaye nag nangu koo def dañ koy yeexe ba waxtu julli dikk xataa yi ji ba dikk na waxtu salaati waxtu julli masalante bu tisbaar jotoon ci la ñuy tàmbaleek moom naan ko jéema la deltu gannaaw ci li nga wax te nga jéema jooxe julli ndax kat lu yàlla santaane la waxtaan ak moom daal ci ñekk ak teranga waxtaan ak moom ci kàddu goo xam ne gu nooy lay doon waaye laabiru ko ci xikma waaye tamit wal maw'izatil xasana waaw kon ni ko alquran waxe ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izatil xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan ndax nit moom koo xam ne dafa jàdd yoon ngir nga mën koo dellu si faaw da ngay communiquer ak moom ci façon boo xamante ne daal dana tax mu mën a ànd ak yow waaye amaana nooy waxeek moom boo moytuwul day gën a fittirlu mën na faa jaale sax weddi julli far kon communication lu am solo la ci nit ki ci ki nga xam ne moom lay daawa di ko woo kon bu ko defee kooku bu waxtu julli dikkee nañu waxtaan ak moom waaw amaana bu ñu waxtaanee moom ci njëkk rek mën naa dogal mu nangoo julli moo tax mu ne li xaboo leen ngir nangu xadaru ji googu yaakaar def nañu ko kii moom waxtaan ak moom dana yomb ndax comme que moom saxal na julli lu war la xëy na bu ñu ko leeralee rek mën naa jéem a taxawal julli su ma topp yu maru des nañ ko digal biha ci mu taxawal julli des nañ ko digal ci mu julli ne ko sëñ bi julli de yàlla ko santaane te jaam bu ne daal war na koo taxawee di ko def waxtaan ak moom ci xeeti kalima yu mel noonu aw tabqa jëm ci ba mu des mina darurati ca daruri ba rakaatun ab rakaa su ko defee des na waxtaan ak moom di waxtaan ak moom ba keroog daruri ba di des lu tal nekk rakkaa waaw wa yabqa wala boog mu des min xëyri ma fatihatin ci lu dul fatiha wala boog ñuy waxtaan ak moom ba keroog daruri ba di des loo xam ne mënis jàng fatiha bu mat sëkk wala antidaalin wala boog mënis yamoo kon daal saa bu waxtu julli duggee rek nañu nattale di wax ak moom ba keroog daruri may waaj a jeex waaw li tax nag lislaam di mbuñu maanaam di muñandiku
ngir waxtaane kii dara waralu ko rek li ajli saw ni dem yi ngir ñoŋal deretam ngir rek sàmmal nit ki daal deretam bakkanam aar ko daal bañ koo tuur balaa nekkaat lañ ci dul benn tiis ndax ko ne xam na ne tuur deret moom lu dansé la lu metti la rawatina ci nit waaw ndax koo xam ne am na ay waajur am na ak njaboot am na ñu ko yaakaaroon am na ñoom daan dimbale yàlla mën naa dogal loolu waaw bari na lool kon na kooku tey bu ñu xëyee rey ko mel ne kon jafe-jafe lay jur waaw donte lislaam moo ko santaane sax waaye teewut comme que lu bari dafa aju ci moom kon nag nañu maslaxanteeg moom waxtaan ak moom ci njëkk waaw ndax tey bu neexoon lislaam mu ne fa mu weddee ci sens rek reye leen ko foofu bu neexoon lislaam mu def loolu waaye nag nañ waxtaan ak moom waaw xëy na bu ñu waxtaanee ak moom man naa dellu siwaat waaw kon loolu tamit lu am solo la waaw moo tax alxuraan waxoon ne man qatala nafsan bi xeyri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala annaasa jamia waaw benn bakkan rek boo ko rey da ngaa mel ne ko rey nit ñëpp waaw ndax nit dafa foor li aju ci moom dafa bari lool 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 kon nag ngir ñoŋal deretam tax na maanaam mbuñu ni ko gi lislaam daat koy santaane kon ki weddi wala maanaam ki saxal wala ki weddi gis nga faaw danañ ko may ab diir boo xam ne danañ waxtaan ak moom ba xam dana dellusi kon loolu li tax ñu koy def mooy li aj ni saw ni demee ngir ñoŋal deretam balaa nekkaa lañ ci dul benn tiis léegi nag fa ina ba ndegam bañ na ba waxtu wa duggee waxtaan nañu moom dem nañ ba doro yi ba jeex taxul mu nangu kon su boobaa nag xatalahu na ko rey solo amali borom digal bis say bi ci jaasi xaddan reyu gëtëng doona xatli kufrin walis reyu kéefër kooku nag su yàlla dogalee nanguuta julli kon su boobaa nag imaam na joxe ndigal ci ñu rey ko waaye nag buñ ko reyee atte bañ waxaloon yéefar ba nag mooy ko weddi woon julli moo kii seen atte day daal di wuute ndax comme niñ ko waxee woon kii moom ay mbiram moo gën a woyof ba tax na kon la nga waxoon ne dee suñ ko defal ab yéefar dees nañ ko defal kii ndax dañuy jàpp ne ab jullit la xëy na ak njullitam moo ñaaw kon danañ ko sang danañ ko jullee danañ ko suul ci armeeli jullit ñi danañ ko jublee xibla alalam tamit dañ koy donn walaw tanaddama bu réccu woon waxaala mu wax afxalu danaa julli li xaw fi maalikin ngir ragal alkane fa lay sa yuqbalu di suñ ko nangu bu fekkente ne daruur yi ba jeex na ba imaam joxe ndigal ne nañ ko rey ñu tëral ko fas yéene koo rey mu daal di rëcc ne bàyyi leen ma danaa julli te wax gim ko wax ngir ragal rek ku ko rey waaye amaana bu fi jugee boo moytuwul mën na caa delluwaat kooku de fa lay sa yuqbalu lam wax kenn du ko nangu baye boo kon ñu àggale ndigal la imaam joxe rek te mooy ñu rey ko waaye amaa su fekkante ne caaxaanu ci lim wax waaw xëy na moom daa yaakaaroon ne dañ doon waxantu rek waaye biñ ko tëree moom mu xam ne kat caaxaanuñ daal ci li ñuy def ci la réccu daal deltuwaat gannaaw nga xam ne wax dëgg yàlla moom li mu wax gis nañ lu koy dëggal réccu na ko bu baax a baax a baax a wax te buñ ko bàyyi dana dem joxe julli kooku moom lislaam danaan nañ ko bàyyi waaw waaye amaa su fekkente ne da ko wax rek ngir lan bëgg a sofe bakkanam bëgg a mucc ci dee kooku moom kenn du ko bàyyi dañ koy rey wala yëri du méngi salaatuhu julleem su fadlin borom gëneel kooku nag saa bu ñu ko reye ba noppi ba sangu ko nag war koo jullee dañuy bañ lool nag ñi nga xam ne ay borom yi ngëneel lañu ay borom yu baax lañu nga xam ne ku ñu jullee rek xel mën naa dal ci néew ba ñu mel noonu
duñu ko jullee wala imaam bi nga xam ne naka jekk moo daan jullee néew yi kooku tamit du ko jullee waaw kon daal nañu seet keneen rek mu ko mel ne moom mu jullee ko li tax ñu santaane ko nag mooy li koy yekkoon a ngir mu nekk zaajiran li aji jaajëlil misla ay moroom ngir lan moroomam yi nga xam ne dañoo sàggane woon julli ngir ñu mën ca jàjjoo lu mel noonu bu amee rek dana tax ñu gën a góorgóorlu ci julli ndax buñ gisee ne képp ku taxawut julli boo faatoo ñu baax ñi borom ngeen li duñ la jullee loolu rek ab jàjj lay doon ci ñoom daal waaw dana tax maanaam ñu gën a góorgóorlu ci julli waaye su fekkonte ne képp koo xamante ne da ngaa sàggane julli boo faatoo ñu seen ñi gën a baax ñi gën a yewee ñu jullee la kon ñoom ca lañ nekk dañ cey gën a sax rek dañ cey gën a féttirlu kon lii bunt la boo xam ne lislaam da ko ubbi ngir lan bëgg a soññ nit ki ñu gën a góorgóorlu ci di taxawee julli wal xabru bàmmeel ba nag laa yut masu deesu ko maasale mbali am kay yu sànn ma dees koy jigéenal maanaam dees koy jal su ko defee moom buñ ko suulee bàmmeelam kenn du ko maasaleeg suuf si nga xam ne ku fa jaar du xam ne am na kuñ fi denc kooku moom bàmmeelam dañ koy jigéenal dañ koy jal waaw dañ koy jal ndax li annahu ngir rek moom inde shuyuux fa sëriñ muslimin ab jullit la ndax moom ab jullit la xëy na ak njullitam moo ñaaw rek nasa yaxal na bidal xukmi bi la atte al imaamul Awfi atte bi nag imaamul Awfi mooy ki nga xam ne moo ko yaxal alayhi yàlla nekk ci moom ridwaanu muniiru jow fii mu ngërëmal yàlla mi nga xam ne mooy aji leeral sama xol yàlla mi leeral sama xol daal yàlla na defal ngërëm imaamul Awfi li nga xam ne moo yaxal atte bi